auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ñu baaxoo topp ci seen GR Info TV ci seen émission bu mag bii di xalima gi nag comme ni ma leen ko waxee rek lépp loo xamante ne si muy fajum cosaan dinañ ko indi fii ci xalima gi fësal ko ci GR Info tey nag ñu am sunu gan bu mag muy Serigne Mamor Kéemaan di borom xam-xam di yëngu ci wàllu roslaan di dimbali doomu aadama yi nga xamante ne si kenn ku ci nekk yaa ngi am aajo du ko jàmbat mu koy faj di la ci taxaw lu am solo macha allah tey moom lañ jàkkaarloo ci émission bu mag bii di xalima gi sëñ Mamor ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di fay kenn ku ne surtout ak sa sant jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima ñoo ngi rafetlu teewaay bi ngeen fi teewaat di ci sant Serigne Touba di siyaare bokki àdduna bépp ak bokki Sénégal yi di siyaare rawatina bokki taalibe yi di ñaanal sama bi ñu taxaar mu yàgg fi lool te wér ak sunu buntu kër Serigne Afia Mbacke ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax di ñaan yàlla def si ñoom jàmm ak Serigne Touba. jërëjëf Serigne Mamor borom Kéemaan tey moom lañu jàkkaarloo ci émission bu mag bii di xalima gi waaye Serigne Mamor la ñuy jébbal kàddu gi rek fas yéene seq ak moom li nga xamante ne si mooy ay laaj. ay lépp ak lépp loo xamante ne si njariñ la ci wàllu lasraar ci mbokk yi ñuy topp ci émission bu mag bii di xalima gi ci GR Info TV sëñ Mamor xam naa fi ñuy dooree rek muy maanaam ci wàllum rab ndax jamono ji toll na foo xamante ni rab sonal na doomu aadama yi muy ci góor ñi muy ci jigéen ñi ñu bëggoon a xam sëñ Mamor rab nan lay def doomu aadama nan la koy duggee ak maanaam sëñ Mamor ci ban taxawaay la am ci fajum rab. waaw fajum rab de li ma la ciy tontu mooy nu mu dikkee moom ma dindi ak nu mu mën a doon nu doomu aadama dikkee ànd ak moom man ma dindi ko tey ni muy duggee doomu aadama mooy dana ko yàqal ba ci barab liggéeyukaayam yàqal ko ay nit yi muy jaxasoo yàqal ko ñu muy àndal waaye nag day loo xam ne daa xew si jamono ji kon bu doonee loo xew si jamono ji dafaa ñu am ngànnaay yoo xam ne danañ ko mën a éliminer niñ koy éliminer mooy ñëpp bàyyi ci xel te was na ci àq. noonu lañ ciy def boo ko defee kum daal moom buñ jàkkaarloo incha allah ak lu mu. Sëriñ Mamor comme noonu mu ko waxee rek ku mu dal bu jàkkaarloo yow mu dindi ko waaye rab dafa doon loo xam ne dafa sonal doomu aadama yi surtout ci sunu mbokk yi nga xamante ne mooy mbokk soxna yi nga xamante ne rab dina leen def loolu ne di nga gis koo xam ne rab day am taar macha allah rafet mel na mu war a mel rab dugg ko daal di koy soppi def ko beneen nit. loolu lan mooy sabab bi dëgg ak lan mooy li tax rab sonal sunu mbokk soxna yi. waaw rab de moom ñaare soxna yi la ci muy dal waaye ni muy dalee soxna yi noonu lay dalee buur yàlla yi waaye ñaar yi ñoo koy waral jigéen buy def boppam neen ak dugg si wan ak tufli dugg si biir wan ak kamin mooy waral bokk na si li koy joxe ak sangu waxtu ñuy noonu sangu ko day faral. day joxe rab waaye nag kum dal naa la kum dal bu suñuy mbir yi ñu dem dindi. jërëjëf Serigne Mamor borom Kéemaan tey moom lañ am ci suñu émission bu mag bii di xalima gi dégg ngeen loolu nga xamante ni si loolu la wax ci maanaam rab ni muy duggee doomu aadama ak moom suñu borom jagle gi mu ko si jagle ba nga xamante ni képp ku mu dal boo jàkkaarloog moom rek incha allah rabbi dina ko saafara waaye xam naa sëñ Mamor dañuy ñëw ci weneen fànn. ndax jamono doy na waar nit ñi kenn ku ci nekk bari ay kii nii ay tënk-tënk ñu bëggoon xam daal ci wàllum seet ndax sëñ Mamor mi ngi yëngu ci seet ndax tamit doomu aadama bi da ngay ñëw rek nga faj ko ci dara xanaa di nga ko seet ba saytu ko xam rawxaanam lan la nga mën a jëfandikoo li ngay jëfandikoo ngir mën a saafara ay mbiram sëñ Mamor ndax mu ngi ciy yëngu. waaw seet it ba tey ñu ngi ciy yëngu xam naa ne yàlla may nañu ci loolu. ak noo mën a mel ak noo mën a toll buñ ci toogee danaa la jox loo xam ne dara du ko dindi lu dee loolu moom yàlla may na ndax ñaari nit ñu ngi ci man ma xool ay mbiram ne leen du mujj dara kooku nooy mujjee yàlla nay yàq waaw ndax ñaare moom bëri na lu may dal waaye daal li leer ba leer daal mooy seet moom danaa ci wax nit loo xam ne wax ko ci sax doom jëm njëkk a am ak nam tudd wax la si turu nekk loolu dama koy def social
te fii mu nekk ñu ci bëri xam nañ ci dara noonu lañ ci. Serigne Mamor ñu bëggoon xam rek lan moo la tàbbal ci maanaam fajum cosaan da nga am ay waajur yu koy def nga doon ko ci ñoom wala da nga tëdd guddi mu feeñu la wala da nga koo gëstu ba peeg ko ba tax nga mën cee sóobu. waa gëstu gi moom am na waaye nag li ci ëpp coobare yàlla gëstu gi lu am la mais li ci ëpp moom coobare suñu borom am na ci loolu dañuy tëdd mu ñu koy tegtal ñu ñu topp ko ba gis bunt am na ci loolu dañ koo gëstu tarbiyewu ko ba am ko moo tax ñu am fitu toog di woote nit ñi di gis te yaakaar naa ku dem ku fi ñëw boo fi jógee da nga fi yebbe te fu ma la gis da nga siggi ma siggi loolu rek moo ci am solo. jërëjëf Serigne Mamor Kéemaan comme noonu mu ko waxee rek ndax àddina dafa doy waar te mbir yi jaxasoo kenn ku ci nekk jub dëgmal li nga xamante ni si mooy lasaraar te mu doon loo xamante ni dañ ko war a jàng gëstu ko ak yenn ci yoo xamante ni comme ni mu ko waxee jagleel suñu borom la mu def ko ci yow bu ko defee nga mën koo li ci laay biir doomu aadama yi nga xamante ni ñooy ñëw ci yow waaye ñu bëggoon rek sëñ Mamor ndax maanaam ñi nga xamante ni dañuy bëgg a tukki am problème këyit wala ñu bëgg a tukki këyit jafe leen yu demee noonu ñu bëggoon xam ndax Serigne Mamor mën na cee def ay ñaan ba doomu aadama bi nga xamante ni bëgg naa jóge ci réew dem ci réew loolu mën a jàppale ci moom. waaw loolu mën naa nekk ba tey ndax bu fekkee nit ki daa bëgg a tukki mu xaw koo jafe bu ñëwee ci ñun bu ñu xoolee barab bi mu bëgg a tukki mu wax ni barab bi muy wuti këyit bi am na ci loolu bu ñu ko liggéeyee soo ko si jaara bu demee déposé dana ko loolu maa ngi ciy dimbali ay nit moo xam it ki nekk Espagne wala Amérique wala France wala Italie am jafe-jafe këyit jërut sax muy yeble na ma woo téléphone bu ma woowee téléphone ne barab sàngam laa bëgg këyit ak it këyit yu nàngam laa ko soxlaa si kàttanu suñu borom dana ko amee noonu na ma ko bëggee waaw loolu dañ ciy dimbali nit ñi te li mu yàlla jërëjëf Serigne Mamor comme noonu ma ko waxee rek boo jokkoo ak moom incha allahu rabbi dana mën a jàppandi ci lépp li nga xamante ne si mooy sa bëgg-bëgg ci Serigne Mamor yaakaar naa képp ku ko bëgg a jot rek dangay woote ci 77 725 94 39 wala nga woo ko ci 77 886 68 62 yaakaar naa numéro yooyu ku ko topp rek incha allahu rabbi da nga mën a jàkkaarloo ki nga xamante ne si mooy Serigne Mamor Kéemaan mi ngi noonu ngeen di gis ci écran bi muy affiché muy ñaari numéro yooyu képp ku ci woote rek di nga jot Serigne Mamor waaye Serigne Mamor ñu ñëw ci wàllum place ndax des fois di nga gis nit ki sañ ci place ba taxaw muy mu ciy sonn di dem di lebi di fay place ak yu demee noonu te ndekete bërëb ba mu nekk place ba moo nekkul place ndax nit ki tamit daa war a jug rek dem sanc place wala place am na nit ci ñaanloo ba la nga ca bëgg mu mën a jàppale. waaw place moom ñaar rek moo ci mën a am yow mi tabax sa place ñëw sancal ko sa bopp ak place bu ñu la luyee nga xam ngir daa génn nga dugg bokk lu ci nekk daa am fu ñu ciy jaar bu fekkee yow mi sanc sa place am na ci loolu bu ñu la ko fa defalee bu fekkee ne mbooloo rek nga soxla da nga gis mbooloo si loolu la soobee tamit loo fay yëngu yàlla danañ ci def ndam waaye fekkee ne dangaa fekk place boo xam ne nit a ko luyee nga jël ko bëgg faa investir sa alal boobaa boo ñëwee dana am luñ fa dindee loo xam ne dañ ko fay fekk loolu nag li olof naan lu ne jonn kenn du ko misaal waaye si misaal daal si ni ma la ko mën a leerale mooy bu fekkee ne dañ faa bëgg a dugg te am mu doonoon place bu jàmbur nga ñëw fa buñ fa demee danañ fa génne loo xam ne bokkoon na sa la tax ka fa nekkoon dugg. jërëjëf sëñ Mamor ndax dañuy gis souvent moo xam ñawkat bi la wala moo xam menuisier la wala lu mu mënti doon dina jàng métier ba fekk ko wala na nga koy defee sax du bokk ak ñeneen ñi nañ koy defee waaye moom à chaque fois rek du gis nit ñi nga xamante ne si ñooy bëgg a liggéey lu di liggéey lu ci moom moo tax mu di leen xaw a jafe daal loolu taxoon ñu bëggoon a laaj rek ba xam ci nit ki lay doon wala yenn saa yi def lay doon wala yenn saa yi tamit nit ki moo dul fagaru ci boppam ba loolu du mën a jàppale. waaw nit ki danañ ko jekku ba bu xëyee war a jug kaw la nam liggéey du mën a def wala bu toogee si place am di gis yeneen jëm yu bokkut ak yi fi nekk
wala xelam di jàpp leneen loo xam ne wute na ak li war a am kooku xelam bu tranquille du liggéey te xel mu tranquille mën ngaa génn place bi sa xel tranquille mën ngaa dugg si place bi sa xel ñàkk tranquille kon boobaa day mel ni li waral sa xel di dem mu ngi ci biir place bu fekkee ne da ngay xëy war a dem sa place taayal dugg la nga dox yeneen yitte bañ a jëm si place bi loolu mën naa doon ni sa jëmmi bopp ci lañ ko def ndax nit ñoom bëgguñu kenn ku dem bëgguñu kenn ku gën sa morom te gàllankoor yi bëri na jafe-jafe yi bëri te doomu aadama yi si kaw doomu aadama yi ñoo koy tegante doomu aadama yi ñooy tegante ba kon dañuy fexe ba am ngànnaay yoo xam ne kuñ ko teg boo ñëwee ñu dindi loolu rek moo ci am solo kum ci mën a doon buñ jàkkaarloo mu dindi bu dee ab liggéey bi kum ci mën a doon buñ jàkkaarloo. jërëjëf sëñ Mamour comme noonu ma ko waxee rek sëñ Mamour kéemtaan yaakaar naa ne ku dégg suñuy kàddu dégg ay kàddu di nga xam ni tey ki ñu dalal ku am xam-xam la ci màcc bi nga xamante ne si ci lay yëngu muy lasraar comme noonu ma ko waxee sëñ Mamour waaye sëñ Mamour ñu ñëw rek ci ba tey ci maanaam wàllum sëy ndax yenn saa di nga gis jigéen mel na mu war a mel taaru macha allah mais groupe ba muy bokk ñëpp dinañ sëy ba ko fa te du sëy wala nga gis ci góor ñi ñoo xamante ne tamit dinañ bëgg soxna di ko yittewoo jamono bu ci nekk mu di leen jafe ndax loolu it sëñ Mamour dina ci mën di yëngu bu baax. waaw kooku jinne da koy def farrab da koy def ndax jigéen am na nu muy taaroo rek bu fonkul boppam bu génnee dox njolloor jinne mën na ko te boobaa ay moroom mën nañoo sëy moom du sëy ndax la muy yëg ak di ko gis loolu moom la concerné waaye doonul lu gën ci moom waaye bis bu njokkoo wala bu déplacé loolu mën nañ koo dindi si ay minutes yu gàtt muy man daal ruus na ma janaw nit moom aajo wax ma ko jàkkaaroo man aajo bi dina ko faj danaa 10 sans borom ñaan ci kàttanu yàlla loolu doon mu sànq man dëgg bu set loolu laay reere tey moom laa def suñu sëñ Mamour comme noonu ma ko waxee ci biir kàddu bi muy faru rab nan lay taxawee ci nit ki moo xam ci góor ki la wala ci ku jigéen. waaw faru rab mën ngay toog di mu lay merloo wa ilaa ngay tëdd guddi di gént di sëy ak moom loolu faru rab da koy def. faru rab it dana la jàpp ba waxtu ci suñu jotee sa bopp di metti wala sa ndigg wala say óom. loolu faru rab da koy def. bu dee si wàllum faru rab ni mu mën a jàppe doomu aadama bëri na tey ni mu ko mën a gàllankoore yaatu na lool sax ba kum dal ku ne comme dal boo jëlu say matuwaay maas nga bokk yaa ciy gën a yées. jërëjëf sëñ Mamour waaye ñu ñëw ci ba tey rek ki nga xamante ni dañ ko maanaam teg loxo mu nekk ci yoon ndax tamit sëñ Mamour mën na cee ñaan ba kooku mën a am liberté boppam. waaw kooku de bu fekkee ne siisee buñ ko. mën nañ cee ñaan ba moom yàlla def ci ndox mi sax bu fekkee atte buñ ko ba ne tëj nañ ko penn sàngam buñ jàkkaarloo boobaa mën nañ cee ñaan wala ay kilifaam ñëw mën nañ cee ñaan ba yàlla defal ko ci jàmm xëy na nag dañ ciy ñaanam ku ko bëgg a xam faaw mu dal comme dal nag moom la ñuy dimbali waaye comme dal bu ñu dimbali waaye loolu moom mbirum biir la te mbirum biir dañuy wax naan lekkatum ne naxuti dëgg dëgg la mooy loolu moom yal na yeex te bañ a am ci jeunesse bi yal na ci bañ a bëri daal waaye ku ko ci yàlla nattoo buñ jàkkaarloo loolu ba tey mën nañ cee def loolu duñ la siise incha allah si kàddu jërëjëf mbokk yi Zinguer Info jërëjëf mbokk yi topp émission bu mag bii nga xamante ne si mooy Xalima gi tey nag ñu yegg sa Serigne Mamour Kéemaan macha allah tubaarkàlla muy borom xam-xam di ndaw di yëngu ci lasaraar di dimbali doomu aadama yi nga xamante ne ñu ngi am ay tawat ak i njàqare ak i tiis di ñëw di ko diis Serigne Mamour mu koy saafara comme ni ma ko waxee woon sànq rek laay continuer di ko waxee ci numéro bi yaakaar naa mi ngi noonu sax ci suufu écran bi waaye du ñu tàyyi di ko joxe ndax lépp loo xamante ne njariñ la bu ñu soñoon jullit yàlla yëpp di ci jariñu moo tax incha allah ci émission bu mag bi nga xamante ne mooy Xalima gi ñu jug di leen génneel ñi nga xamante ne si yàlla da leen a may xam-xam te yitte ji yëpp moo ñu jox ko doomu aadama yi nga xamante ne si ñoo koy jariñoo numéro baa ngi noonu 77 725 94 39 wala nga woote ci 77 886 68 62 loolu mooy numéro yi nga xamante ne ku ci woote rek incha allahu rabbi di nga jot Serigne Mamour Kéemaan
bu ko defee dina la wax fi nga xamante ni si fi la koy fekk Serigne Mamor nag fi mu ëpp fi muy nekk mooy Mbour kon gars yi képp koo xamante ne bëgg ngaa gis Serigne Mamor rek incha allahu rabbi boo ko woowee ci numéro yooyu di nga mën a jàkkaarloo moom lépp luy sa tawar rek boo ko jooyalee rek incha allahu rabbi dana saafara waaye Serigne Mamor ñu ñëw ci jigéen du taxaw ndax di nga gis ku sëy fukki at wala ñaar fukki at doo am doom ñu bëggoon xam léeg-léeg ci ku mën naa nekk ci ku góor gi wala ilaa mën naa doon ci ku jigéen gi ndax Serigne Mamor tamit wàllu taxaw dina ci faral di yëngu. waaw wàllu taxaw moom du ma ci ndam waaye bokk na si li nga xam ne nit ku ne ak sa fort jigéen bu sëy fukki at mënut a am doom dem na hôpital ñu ne ko sa utitu njurée xool nañ ko waaye dara lépp ci lenn mu def dara yàlla def ñu yebal ko ci man bi mu ñëwee def naa li ma ko jox bi mu ko jëfandikoo matul 6 mois mu woon ma boppam ne ma jigéen bu rek te loolu di loo xam ne mbirum biir la boolem kum dal wala nga xam kum dal boo egsee ñu dindi ko te liñ koy dindee day yomb ndax du weesu juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukki waaw demal fu la neex ñàkkal ay millions waaye boo ñëwee ci man juróom-ñaar téeméer laa koy dindee ak juróom-ñaar fukki mooy taxawaay moo xam ku góor gi la daal moo xam ku jigéen bi waaye ñoom daal ñëpp kum ci daal boo ñëwee juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukki laa koy dam si kon gars yi yéen ñii ñu topp dañ ne loolu juróom-ñaar téeméer nag bariwul nit ki nag day bàyyi ba ay millions di war a dem ci yaramam muy door a jóg waaye Serigne Mamor daal yaakaar naa ni njariñ kese la te lépp loo xamante ne si day dimbali doomu aadama yi moo tax mu jóg ndax yaakaar naa ne juróom-ñaar téeméer moom bariwul kon gars yi nañ ko seet si bu baax Serigne Mamor incha allahu rabbi mu daal di jëflante ak yow waaye duñ sori ndax dañoo ñëw fekk fi jëwriñ ju baax ju màgg incha allah ñu bëggoon rek jox ko suñu micro laaj ko ki nga xamante ni si moom la ñu seet si tey moom nan lay jëfandikoo ak doomu aadama yi ndax tamit ñun ay gan lañ xëy na moom mi nga xamante ni si moo nekk ak moom dina mën a xam lenn li nga xamante ni si Serigne Mamor mi ngi koy jëflante doomu aadama yi su dikkee nag suñu dellusiwaatee loolu ñëw nag ci wàllu li nga xamante ne si ndax ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci ay élection mu doon loo xamante ni xëccoo la te xëccoo yaakaar naa kenn ku ci nekk day bëgg a am ndam loolu it yaakaar naa képp koo xamante ni di nga seet si Serigne Mamor dina mën a jëfandikoo yoo xamante ni koo somb rek incha allah da nga ko mën a daan kon jëw incha allah yow la ñuy jox kàddu gi rek nga def témoignage su noppee ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni si mooy wàllum xëccoo bi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaan ak Serigne Mamor bisimilah. waaleykum salaam ñu ngi leen di siyaare bu baax ci seen teewaay bu am solo bi di leen di jaajëfal bu baax di ñaan télé bi yokk lool ba ñëpp di ko dégg ci réew mi waaw ngeen seet si jëmm ju baax mooy Serigne Mamor Kéemaan mu yàgg lool ñu xam ci moom lu bari ci loo xamante ni mu ngi koy jëflante ci liggéeyam bi bari aajo yu bari yoo xamante ni ñu fiy teew te yaakaar naa at yu bariwul waaye yaakaar naa lu ne mën ko ci am ndax bari na ñoo xamante ni nekk nañ ci lii suñu borom dogal ñu ci yëngu waaye yaakaar naa it nag fi mu ci toll gisaguma koo xamante toll na ci ndax loo xamante ni man maa ko tee mooy koo xamante ni da ko doon ñaanal mooy oto bi muy dawal ci moom la ko amee ci li mu nekk nii at yi bëreegul nag it waaye nag it moom am na ci yërmande lool yàlla defal na ko ci moom yërmande lool képp koo xamante ni nag moom wax nga ko say aajo ci mu dégg ko dalay lam lay njëkk a wax mooy loo ma war a jox téye ko ba gis loola kon loolu doonul loo xamante ni ñaan la loo xamante ni day am ay sikki sàkk ak yooyu kon yaakaar na li ñuy def lu man la ndax raar na sëriñ soo xamante ni bu naan la loo am téye ko ba gis ni ma lay ñaanal loolu waaw loolu moom témoin naa ko mu def ko ay yoon ak ñoo xamante ni yàlla dogal na
seenu génn déwut noonu ñu ñëw fii ci wàllum këyit ak yooyu ñu lijjanti leen ñu dem waaw waaye nag moom loolu lépp moom li ko fondement mooy képp koo xamante ni jàppante nga moom te ay war néew ci la nga am la lay yàlla di xéwalee mooy it du la wax dara yow yaay am xelum dem ba ci yàgg rek nga xam ne lii defaloon na ma ko ba jox ko waaye loolu moom soo ko laajul moom du ko laaj waaw loolu tamit da koy def di jàppale askan wi bu baax a baax ci liggéeyam bi ndax nit ki moom mënta jàppale moroomu jullitam ci lu boppam ndax nit ñi moom kenn moomu leen fa dara nekk ak fa dara nekkul bopp waaw loolu moom nit ñi xam nañ ko fu ñu bari rek am na lu fa nekk waaw ndax dañuy wax ne nit ñi xàmmeewuñu lu duuf ak lu néewi waaw dañuy gis li nga xamante ni lekkati kese napp ci bëy boo defee say pexeet ba def say sunguf say ren ku la ñam xam ne dara ko faat du dikkaat ndax mën ngaa naxe nit benn yoon waaye naxe nit ñaari yoon moom mënta nekk kon nit ñi képp kuñ daw wuti si la rek la ngay woote moom tubaarkàlla te am nañ ci firnde ndax bi ñu ñëwee am na ñoo xam ne ñu ngi ci biti di xaar Serigne Mamour ci biti nii loolu tamit lu am solo la kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax yëf yi moom waaye Serigne Mamour ñu ñëw ci wàllum xëccoo moo xam ki nga xam ne dafa bëgg mairie wala ki nga xamante ni daa am as jongoma soo xam ne sax leer na ne am na opposant bu mu koy xëccoo moom nan lay taxawee. waaw kooku moom bokk na ci gën a yomb ki nga xam ne day bëgg as ndaw mu jafe wala ndaw si bëgg ko góor ki mu jafe buñ ko xoolee ñaar rawxaan bu àndee maanaam si lu matul une semaine kenn ki bëgg dana topp moroom ne xaj di toppe ko loolu moom dama cee faw dañu koy xalam di ca jaay waaye loolu dama ko bu fekkee itam koo xam ne maire ngay xëccoo wala suuf wala mu am lu bëgg ci nit mu jafe moom it kasaale ba tey mën naa nekk waaye li may yëgal bokki taalibe yi te di ko yëgal réew mi yëpp mooy mbër mi ñuy wax Malick Niang ku ne xam na ne dégg naa am combat waaw na bàyyi xel ne lii ko tee am combat nañ ko te ñu ngi ko def si géej bi Ndakaaru te bu ci jógee mën naa mu mel ni itam suñ mbokku taalibe boo xam ne xëy na jekkoon na jamono mu yëngoon lool mu tëb mu teg muy Cheikh Amar mu suñu saa mu koy ñaanal yàlla delloowaat ko sagoom ak kàttanam ci barke suñu Tuubaa waaye daal ñoom nañ xam ne loxo yi ñuy jugu ci man ma ñuy ñaan yàlla def si réew mi jàmm di leen wax ne rafetlu nañ émission bi ak teewaay bi bu baax di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa yàlla na yàlla def jàmm ci réew bi élection yi ñu jëmit ma ci wax ne ndaw ñi nañ moytu ndaw ñi gone yi nañ moytu ndax jinne yi ñu ngi ci kaw tali fi ñuy tasaaroo si biir waaye na ndaw ñi moytu te it bàyyi xel lu bëri te bañ a jaay seen leer seen leer jënd ko am ndax Sëñ Tuubaa bind ndax te seen dunya bi uxraa man baa nooran bi jaa fa teen bul jaay si leer mukk jënd ko ak lëndëm jàmbaar nag amul kuñ dimbali ndaw ñi nañ fagaru gën a fonkaat seen bopp te defar seen yaram ndax ndaw mooy ñu jëm réew te élection yi ñu jëm deewum ndaw dana ci bëri ak deret bi tuuti barki Sëriñ Sall loolu maa koy jàllale waale di wax ndaw ñëpp nañ bàyyi xel ci loolu waaye bu boobaa it ku ko ci mën tey dégg suñu kàddu da ngay ut juróom-ñaar fukki sondeel ak juróom-ñaar fukki doomu guro yu weex nga fanaanal ko si ndox boo bët seet nga sangoon ndox mi saraxa sondeel boo ko defee insha allah ñi seen deret di tuuru doo ci bokk xawma nag faatu ndax yoruma bakkan waaye ñi seen deret di tuuru doo ci bokk maa ngi koy dimbali bokk wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Serigne Mamour Kémane moom la ñu doon seqal jotaay bi nga xamante ne si mooy émission xalima gi di émission boo xamante ne si wàllum lasraar rek moo ko tax a jóg tey ñu seet si woon Serigne Mamour yaakaar naa dégg ngeen li ngeen xamante ne si baaxee nañ ko mbokk yi nga xamante ne ñooy topp Zer Info ci émission bu mag bii di xalima gi kon mbokk yi waaw loolu rek lañ leen